ma leen wax ni secret la duma ko faral di wax sax mais samedi ak dimanche sa jëkkër nekk fi bu dul samedi ak dimanche sax comme sa jëkkër nekk fi nga yeewu rek sangu ba weex def body languette la woddoo sëri weex yu ngaay yi yu jurbel yi nga woddoo ko teg ci ñaari cristal def bone sa bopp normal nga wane sa débardeur jaagar dugg teg sa table à manger góor dafa bëgg balaa xale dee leen sol balaa am na ceeg joo xam ne doo bëgg sëri ñuul ay waay sëri ñuul ci tànkam yëpp a takk tànkam yi man damaa jaaxle fii ma toog ñetti bekk laa ci def ñii ma toogee damaa yow demal fëral jox la lim toog sëñ Fall yóbbu na ko ñett waaw yow it boo defaree café danga koy teg ci palaatam tubaabe woo dara boo defar Lipton danga koy teg ci palaatam mu tubaabe am na jéeg joo xam ne sër bi ñu sangoo moom la ñuy fompoo rek nañ ñolong ci lal quelle odeur dañ leen seen temps man si ngom bi may lekk su may tëdd mi ngi ci frigo bi day sedd guy ma génne ko maa ngi ko jëndee osan fraise la boobu mooy cumbukaay dernière ci gémmiñ boroosul laal ko benn feex ko tëdd barki Seydina Mohamed foo ne je t'aime bébé merci man nag kaay ma yëgal la yàlla mënu la may lépp man jànguma mais dama tubaabe fi mu ne nii may waxee ñu gis ku ci xamul dara naan kii dafa jàng merci dernière la cumbukaay boobu mooy dernière la cumbukaay tiyaat ji la cumbukaay ngay tëdd rek si ngom boobu jël leen ko di ko def seen frigo xaw ma nu mu tudd sax soo moytuwul naa ko jënd di ko jaay jéeg ci demal yow frigo ba ngay ni ma waa xale yi da ngeen koy lekk su ma ko fi génnee léegi ngeen jooy ci bàyyi ko loolu booy tëdd man sama frigo laa ko def boo borosoo ba génn da ngay ubbi frigo bi génne benn day sedd nag du pour frigo mais man maa jonge man dama jonge tellement que damay def si ngom sax ci frigo daal di sex benn léeg-léeg rek nga daal di sàllani ko je t'aime oh boobu odeur xale yi di leen wax je t'aime dafa neex je t'aime bébé mu naan la moi aussi je t'aime oh quel amour am na jéeg joo xam ne duñ dégg je t'aime xëcc rek ay waay jigéen da ngay jóge nag maa mun naa defar nii waaw ay vërël awoy tey de maa ñëw pour ko ci naaj bi leen mu wow mu naan nga pompe saal bi parfois tuuti demal mu simmi yére bi déedéet na ko simmi góor du sol lii seeta ko ci setu papaam am na jéeg joo xam ne de pour ñu rëcc la ba ne seen jëkkër je t'aime dañoo rus ay waay booy sëy ba rus tee ngaa daw toog li Alaaji Mbay ne woon kecop demal nga toog je t'aime dafa yomb je t'aime moi aussi man jànguma te damay prononcer je t'aime bébé moi aussi dëkk bi daal di yëngu foofu daal di neex xaaleen ma naan ba pare présenté leen samay produit ci a produit Mame Ndiaye Savon man ma wax leen benn affaire tey secret jigéen même boo xeesalul man waxuma wax xeesal parce que su ma waxee xeesal dañ naan li nga koy jaay tax même waaw kay lii la war a solal yow góor nga warula solal ay robe non bëgguma loolu sax yow góor yàlla nga tu as fait dama jox ko bëre mu denc ko góor jigéen barki Seydina Muhammad dafa war a defaraat comportement am man waxuma la xeesal mais même boo xeesalu teint bi nga yor moom nga bëgg defar ko ba mu am éclat bu dee teint marron nga def teint marron man am naa jiwu teint marron yi normal gamme bi 25000 la mais promo bi mi ngi ci 20000 bu dee diw bi seul 10 000 francs la bu dee saabu bi seul 5000 la bu dee crème de visage bi seul 5000 la bu dee gamme bi nga jënd dafay am lèvre rose ñu defal la ko ci bonus
tee bi nga yor danga koo war a métissé danga koo war a defar ba mu am éclat thé noir nga defar ko ba mu am éclat yéen baa xam ngeen thé noir bu woddoo sër bu weex rek laal débat dërëm dafay yëngal réew mi thé noir bu osé non ku weddi laaja sama doom jële nu mu tudd ci sax ndate thé noir tubaarkàlla sama doom jooj daa jongo ba thé noir dafa doy waar thé noir rek nga rocc say tuñ ba mu normal dama joxal ma lii vërël yow mu teg ko ci kaw ko affeuse papaam bi arrêté yi ngay def thé noir bu normal thé noir bu amul benn problème thé noir bu kosaawul thé noir bu woqatuwul thé noir bu tàllal dafa jongama nga yor thé marron mu gën a jongama waaye nag tubaarkàlla boo bee xeesal nag xees ak mbaa bu ñuul boo demee bay xeesal nga ñuul ba nga weex pilingal sa yaram jimbal xoolal man damay vainqueur